kon at bi ren atu yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam la mooy xutbu tawxid di maamu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. at mi at la boo xam ne buy bëri ndox la. bu ñu waxee ndox mooy taw dina ci bëri lool, waaye bu taw bëree luñ ciy séentu mooy meññeef bu barke it am na ci. waaye it naka noonu at mu bëri jàmm la, at bu bëri xéewal la. lu waay yëngu tuuti rekk yàlla dina ci def barke. beneen bu ci topp lii di càmm am na ci doole, maanaam am na ci barke. ku ci nekk sàmmkat boo góorgóorloo yàlla dina la ci dimbale. càmm gum munti doon nag boo ci góorgóorloo suñu borom subhaanahu wa taala dina la ci taxaw. at bi li ci gën a nekk jàngoro ñu séentu ko ci, yàlla nañ ci yàlla musal suñu njaboot, mooy jàngoroy biir buy métti. biir bu métti dina ci sonal góor ñi rawatina jigéen ñi. yàlla tere it wàllu loraange ci wàllu biir gu métti ci wàllu jigéen yi ci lay gën a ëppee. kon ñu rafet njortu ne atu maam Ibrahima alayhi salaam ndox dina ci bëri, meññeef dina ci barke. ku ci góorgóorlu tuuti yàlla dina barkeel sa xëy ak sa ngont. càmm dina ci baax, yiw tamit mi ngi ci. beneen bi ci topp safaan yi ci nekk mooy feebaru biir buy métti, te biir bu métti googu li ci gën a métti ci wàllu soxna yi lay féete. yàlla tere it loraange gi muy loror, yàlla tereeti it fa lay gën a ëppee. li ci topp mooy sarax bi ci war képp kuy borom kër nga def ko. borom kër bu nekk juróom-ñett dërëm la war a génnee comme sarax bu góor. borom kër bu góor mooy borom kër papa wala nijaay wala maam wala mag bu góor. képp ku yàlla dënk kër ngay responsable sa kër war ngaa génnee juróom-ñett dërëm def ko li nga xam ne mooy sarax. bu dee jigéen la it war ngaa def juróom-ñaari dërëm juróom-ñaari dërëm def ko li nga xam ne mooy sarax. bu dee ndaw lay di tuut tànk di doom yeeg sët yeeg xale yi, ñoom 4 dërëm lañ leen war a génnee li nga xamante ne mooy sarax. bu dee ku yore responsable la nga xam ne li ñuy naan kilifa, moo xam kilifa diine wala kilifa aada, mooy ci misaal xalif généraux wala ay borom cër, ay borom daraja, ay njiitu ay entreprise ak xeet googu. ku yore responsabilité daal ci tënk, moom li mu war a génnee sarax mooy 3 diinaar ci wurus. benn diinaar nag mooy 4 grammes wurus. pour mu gën a leer, 4 grammes ci wurus mooy benn diinaar. donc 3 diinaar ci wurus la boroom war a génnee sarax, teg ci gramme bu ñu ñaw, teg ci mbaxana ak kaala, ñaan yàlla li mu yilif te ñu yaakaar ci moom teg ko ci loxoom, yàlla jox ko ci ndam, musal ko ci ay loraangeem. yaakaar naa loolu leer na. beneen bu ci topp mooy képp kuy jullit wala di ku gëm yàlla, ñaanu at bi lii rek la. danga koy bind wala nga ñaan ko ci ndox, sangoo ko wala nga jox ko say njaboot. mooy fi yàlla di waxee ci alquran te ñu gën ko xamee ci ayatul kursi, wala yauduhu hifzuhuma wa huwa al aliyul azim. wala yauduhu hifzuhuma wa huwa al aliyul azim. aaya bi la ñuy baamtu 3 yoon, bind ko, naan ko, sangoo ko, wala bind ko juróom-ñaari yoon, wala jàng ko ci ndox juróom-ñaari yoon, naan ci, sangu ci, wala jox ko say njaboot ñu jëfandikoo ko. incha allah yal na yàlla yombal yaa rabbi, yal na yàlla barkeel, yal na yàlla jàppandal. li ci nekk ci yiw yal nañ ko bokk, li ci safaan yal nañ ci yàlla musal ci barkey sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu bokk jàng ñaan bi benn yoon incha allah. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. arrahmaani arrahim. maliki yawmi ddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم أنت الأبدي القديم الأول وعلى فضلك العظيم وكريم الجودك العميم وهذا عام جديد قد أقبل نسألك الإسمة فيه من الشيطان الرجيم وأوليائه والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء واشتغال بها بما يقربنا إليك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله.